Salam alaikum sama gaay ñen def di manko livrer fi ci mbour hein armoire 7 battants plus coiffeuse 2 mètres plus double lit waaw mais képp ko commandé sa nek na reuy hein parce que li mom du ay faux quoi ay tiaxan xaju ci nek ordinaire yu ndaw yi quoi nek yu mag la yo xaj quoi. Ok, yara apa jam sebab kesedihan Muhammad. Masyaallah, afir nice lah terap. Amu tu gay mobil locaux Senegal.